yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne. أجابني خير باق في خطابا كل وراه بما لخداتابا أجابني خير باق في خطابا كل وراه بما لخداتابا لواجب ما أزال ما بلنا فرته وهوك والأمر من خاب بعد الذي ليس ينقني ولبدني وليخلده من كابس خابا إلا زوايا ندا تنو بما معه وبيسافيلا هدار البابا قلب ما لم يعيب بني على وجال ولا يلاء النما رام ولا الباب ينغاد لكل ما رام الكرام منا ولا قرى خبيما لخداتابا ينغاد لكل ما رام الكرام منا ولا قرى خبيما لخداتابا أدي سرين بجوجون macha allah aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatam min lisaani yafqahu xawli mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan ci cabinet Tawfekh TV ci biir réew mi ak bitim réew asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñëw sant leen gërëm leen ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun waaye tam di leen wax it ngeen gën a abonné ndax abonné yi mooy tax li ñu dugal ngeen jot ko di jaajëfal jëwriñ Mamay Mbay ci reportage bi nga xam ne def na ko démb ñu àndoon ko ak Soxna Aïda officiel ci Madinatu Salaam ak 17 avril beeg yoo ca aju ba tey nag génnuñu Madinatu Salaam waaye génnuñu itam 17 avril bi tey dañoo dajee mu nekk benn jotaay bu am solo nga xam ne ñu ngi ko seq ak sunuy mbokk yoo xam ne ku ci nekk yaa ngi yor liggéey bi ñuy wax asraar ñuy boole ko ak wàllum paj yooyu yëpp ñu koy liggéey waaye nekk taalibe bokk ci biir kuréel gi loolu waral na ñu ngi ci plateau bi ak universel Bamba Saliou Dieng moom mu ngi féete fële ca Mourtani moom tam bokk na ci plateau bi ak ki nga xamante ne bii moom mooy Serigne Ousseynou moom itam dana bokk ci plateau bi moo doon jàng ajaabani bu neex boobu waaye itam danañ jël ki nga xamante ne bii moom mooy imam mu ngi fële ca Bignona danañ ko jël ci téléphone bi incha allah waaye itam danañ jël Serigne Saliou Asrar borom gilem gi itam moom danañ ko jël incha allah lii nag liñ ci jublu rek mooy wane ne lépp mu ngi fi waaye nag tey xam ngeen lasaraan dafa yàqu tappale bu ne nga koy gis loolu danañ ci waxtaan ak sunu gan yi ñun ñëpp ñu indi ci sunu gis-gis waaye itam affiche yooyu wala xaatim yooyu ngeen di gis ci émission bi itam jël leen ko ngeen jëfandikoo ko ngir aajo ji faju la lu ci nekk defal nañ leen tarjumaan bi incha allah rabbi su ngeen ko jëlee da ngeen liir ngeen xam nan ngeen ci jëfandikoo ba buntu feeñ ci yéen incha allah rabbi ku ci nekk itam cabinet la yor man mi xam ngeen ko maa ngi yor cabinet Tawfekh nga xam ne cabinet Tawfekh bu jëm ci wàllu ñaan ak wàllum paj cabinet Tawfekh ba moo jur cabinet Tawfekh TV noonu la imaam yore beneen cabinet di ko doxal Ousseynou yore ko noonu
Serigne Saliou Asrar mi yore ko waaye ñu am benn groupe WhatsApp nag bu tudd groupe xam-xam loolu ñu nekk fii di liggéey yu am solo kon képp koo xamante ne bi rek yaa ngi bokk ci yeesal gi wax dëgg yàlla soxla nañ la ci groupe boobu incha allah rabi ñu waxtaane fu yu bare nu ñu njëkk a def nag mooy comme universel Bamba Saliou mooy kilifa ak jotaay bi moom la ñuy njëkk a jox mu nuyoo universel asalaamaaleykum. jëriñ maaleykum salaam ñu ngi lay bëgg bu baax a baax. di santaat Serigne Béthio. di ñaan sunu sang bi soxna Aïda Saliou mu yàgg fi loolu te wér. waaw ñu ngi tuubal Serigne bi. di nuyu jëriñ Mohamed Guèye min bokkal jotaay bi. waaw di nuyu Ousseynou. ak imam bi ñana di nuyu sëñ Saliou borom gileem gi. ñu ngi bëggee ñëpp tey ñaanal suñu sang bi soxna Aïda Saliou mu yàgg fi loolu te wér. Serigne Mohamed Guèye ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi borom Adja Bani bu am solo boobu ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi seetaan cabinet Tawfekh TV. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. maa ngi nuyu sëñ Malick maa ngi leen nuyu. di nuyu universel Bamba Saliou. waaye tamit di nuyu imam Malick Diabaye ak sëñ Saliou borom gileem bi. waaw di santaat baax di ñaanal soxna Aïda Saliou mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. amiin yaa rabbal waaw di aalamiin. bëggee mboolem seen mbokk taal bi leen dokkale si 17 avril gii ñu nekk. jërëjëf sëñ Béthio. macha allah laaj bu njëkk bi dañ koy tàmbaleeg universel Bamba Saliou universel tey soo ñu doon waxtaanal ci wala soo ñu doon defal présentation d'abord bala ñu ñëw sax ci sujet yi présentation ci sa cabinet ak nooy yëngoo loo ñuy wax pour ñu seetaan. macha allah sëñ Malick maa ngi lay bëgg bu baax a baax. di santaat bu baax ci li mu laajaat joxaat kàddu gi. li laaj li jëm ci wàllu liggéey bi. waaw liggéey bi am na ci wàllu woo xam si day jëm ci wàllum paj. lu jëm ci wàllu siti. lu jëm ci wàllu hémorroïde. lu jëm ci wàllu kàttan te wàllu kàttan ku ko wax. da nga tàbbi ci dox ci mbirum siti. ndax kàttan li ci ëpp. siti da koy joxe. am na leneen lu ko mën a joxe. waaye lu ci ëpp siti da ciy bokk. hémorroïde it dana ci laal. moo tax mën nañ cee waxtaan da cee bokk mën nañ cee bari ay bunt yoo xam ne si mën nañ cee tàbbi. mu jëm ci wàllu tawar boobu. macha allah waaw macha allah jërëjëf. noonu am na solo yaa ngi wax ci wàllu kàttan waaye ñu gis lu jafe yow nga yore ko mooy lu yokk awra nga xam ne tey Cheikh Niass comme dafa gàtt la moom bu jokk ak yow mën nga ko yokkal. waaw loolu ñu ngi ciy sant yàlla suñu borom. am na ci wàllu woo xam ne si nii ñi suñu borom nattoo seeni awra gàtt. wala seeni awra tuuti. yàlla dogal na am na ci yoon yoo xam si ñu ngi ko ciy liggéey. loolu wax dëgg yàlla ñu ngi ciy gis résultat yu bari. bari na ñun ko jox ci réew mi jox ko ca bitim réew. ak foofu ñu nekk ca Mauritanie. wax dëgg yàlla ñu ngi ciy sant yàlla suñu borom. gisutu ci suñu bopp na du ñun ñoo ko def. mbirum yàlla la suñu borom lu nu yàlla may la ñu ko koy sant moom yàlla suñu borom. waaw jërëjëf. macha allah noonu am solo waa awra bu gàtt moom bu koy waral. waaw awra bu gàtt. lu bari na lu koy waral ci doomu aadama. li ci njëkk. hémorroïde dana ko def doomu aadama. hémorroïde dana delloo awra ginnaaw. siddit xam nga doomu aadama. lu ci ëpp. siddit la waaw te wàllum siddit. dafa doon doomu aadama defe naa am na 313 saddit. alhamdulilah. waaw. ba tax na. am na ci yoo xam si ni fa mu bari da leen koy def. léeg-léeg ñu nekk ci film yooyu nekk ci internet bi. di wéet di foog seen bopp. loolu day dem ba day sonal awra góor. day dem ba da koy delloo. même ndoxum siti. siti dana delloo awra. dana ko nit dana xëy suba xool awraam mu dellu ba mu jaaxal ko. waaw moo tax li ko mën a joxe bari na lool. même rab da koy def. rab da koy def. rab dana jàpp kàttanu góor. rab dana delloo awra góor. kon li ko mën a def dafa bari waaye nit ki bu ñëwee ci yow. mu am lu demee lu wàllu mel noonu. faaw nga defar ko loolu ñuy wax analyse. analyse bi mooy lan mooy da ngay xool yi mbiram. xaar ko xool tawat gi lan moo ko jàpp. loolu ko jàpp na nga mën cee jóg jëm ci. ngir xool loo ko mën a saafara. macha allah noonu am na solo kooku mooy Serigne universel Bamba Saliou Dieng kon dañuy jox kàddu gi Serigne Mohamed Guèye Serigne Mohamed yooyu nga def présentation incha allah xam naa sax ku ci nekk Ibrahima nga affiché turam bind numéro téléphone am waaw loolu incha allah pour ku ci waaye soxla rek nga woo kooku directement loolu tam da ci am solo incha allah kon Serigne Bamba Guèye wala Serigne Mohamed Guèye bisimilah ci présentation bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ Malick maa ngi lay nuyuwaat. waaw di nuyu mboolem seen équipe bu nga àndal. waaw mel ni waaw ñun moom daanaka ay taalibe leen rek. waaw ay taalibe leen rek dañ fi nekk di ndabee rek.
waaw xam naa di sant sëriñ bi rek di déglu laaj yi yu ñu si mën a tontu rek waaw ñu tontu ko ñu si mën a tontu rek ñi bàyyi ko ak ñuy seetaan xanaa du ñàkk dina am ñi nga xam ne dinañ ko mën a leeral waaw jërëjëf macha allah yow ci ban mbir nga gën a spécialisé wu waaw man moom daanaka spécialisé lu ma yëngu lu ma gën a yëngu si mooy ci wàllu gëstu si gëstu ay tur yàlla ak yooyu kon ci turu yàlla yow ngay dox waaw yooyu laa nekk incha allah macha allah ci turu yàlla moom ki nga xam ne bi dafa tëju ràpp ay mbiram ko moom ban tur la gën a war a mën a saxoo pour yàlla mën koo ubbi waaw sa tontu boobu su ma koy tontu dama koy jaarale ci ndénkaane ndax suñu jamono bi ñun ñëpp gis nañ mu tëree waaw te mag ñi seen kaggu yi wax dëgg yàlla ay tur yu baax yu diis yu am solo waaw yu dëgër kékk yu nga xam ne fa ñu newoon fi ñu ko bàyyoon ba tey maanaam mu nga fa waaye nag suñu jamono ji moo am ni mu demee waaw ba tax na man lu may dénkaane lu bëri si ndaw ñi waaw mooy surtout sama classe gi waaw mooy am na si tur yàlla yu nga xam ne waaw donte baax na mel na nu mu war a mel waaye ndaw yu ko moytul maanaam doo jóg ci tëju dafa am tur yoo xam ne moom dafay tëjaate waaw ndaw lay tëj wala ndax condition yi waaw mooy lu jafe matali si suñu jamono ok jox ñu benn exemple ndax am na si tur yi nga xam ne maanaam yow mu koy jëfandikoo ak lu nga war a dundin bi nu mu war a selle fu mu war a tegu wala lu nga war a xool lu nga war a jëflante ndax léegi nit ñi seexlootuñ nuyu jigéen seexlootuñ xool soxna jàmbur wala soxna su leen lewul te yooyu yëpp am na si tur yi nga xam ne dafa laaj ay conditions am na si tur yi nga xam ne nanguñ sax maanaam di ko liggéey maanaam di dëkk maanaam di nekk ak sa soxna benn bërëb ok am na si ay tur nga xam ne nangul tey nga maanaam nga liggéey ko guddi gi lu des si guddi gi nga jaxasoo ak sa soxna lu des sa soxna la waaw yooyu des si am ci tur yàlla yi ba tax na ndénkaane bu ma si joxe mooy istifaar salaatu ala nabi asmaul husna maanaam lu jàppandi la si ndaw ñëpp waaw ba tax na képp nga xam ne gàllankoor yooyu bañ nga mu daal la te maanaam man loolu laay dénk ndaw ñi sama mbokk ndaw ñi waaw ak xaside sëriñ bi macha allah waaw yooyu daanaka asalaat bu mate la waaw ci wàllu boobu loolu daal macha allah daa noonu am na solo dinañ ñëwaat ci yow gëstu bi am na solo waaye yu jàppal na tey moom li nga gëstu moom faw ñu wan ci téléspectateurs yi Universel Bamba Saliou tëju moom bëri na tëju moom ban jàngat nga ñu mën a defal ci tëju ak tamit ndaw li nga xam ne war na ci war a mën a ut solution càngat yu gaaw ci tëju itam lan la pour defee ñiy seetaan ñoom tamit ñu jox leen ko yóbbalu 17 avril. waaw Imam Malick maa ngi lay bëgg bu baax tey santaat ci joxaat gi nga joxaat kàddu gi maa ngi ci santaat bu baax a baax suñu borom waaw mu mel ne tëju bari na lu ko mën a def doomu aadama damay duggaat rek damay sof ci kàddu yi Seydina Mohamed Gueye ndax boo xoolee li mu wax fi jamono toll bari na ñoo xam ne si nii tey bàkkaar da leen tëj bari na ci waaw bàkkaar yu bari baaxul ci doomu aadama dëgg la waaw loolu day tëj doomu aadama moo tax li mu wax bi mu ne istifaar damaa bég ndax doomu aadama lu mu gàtt boo yeewoo war ngaa wax téeméer yoon istifaar war nga ko def salaatu ala nabi lu mu gàtt war nga cee góorgóorlu def ci téeméer ndax loolu dafa am solo ci doomu aadama nit a ngi dem ci sëriñ di koy ñaanloo wallaay kam dem la mu yor baax na sax waaye moom muy jóg dem moom am na mel moo am na mel te loolu istifaar da cee baax lool salaatu ala nabi da cee baax lool bari na ci nag yoon yoo xam ne si nii baax na ci wàllu ubbeeku bari na fatiha mii waaw dara mënu ko ci ubbeeku fatiha jox ñu ci benn comme exemple macha allah bu la suñu borom dimbalee nga bind juróom-ñaari fatiha tey jii nga boole ko parfum bu neex di koy sangoo heure boo xëyee laata jant bi bu jant bi génnee laata muy naaj woowu nga yeewoo ko ngum génn dem yàlla da lay dimbali ndeysaan te fatiha moom jafewul mooy bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin xam nga secret bi nga joxe nii lu yomb la nga xam ne sax obligation la maanaam lu mënul ñàkk la jullit bi sax mokkal fatiha kon buñ la ko binduloo war a wax ne moom lii mënuma koo bind jafe na waaw imam
loolu nga ci wax ci Fatiha noonu nii la demee Fatiha doon na loo xam ne si bu ci nit ki téye rek ci moom Fatiha moom bu ci yemoon suñu borom mën na ko ci defal addunaam ak àllaaxira waaw ndax du ma damay naan képp ku fi ma sa jaar di ko baax Faatixatul kitaab tey woon nga ko liggéey ci lu ne def ci lu baax lu ne xetti la ci ku ne waaye ba léegi boo demee ci alxaariatu kooku kéemaan la kooku fi ñu toll kooku bu la yàlla dimbali woon fi ñu toll ni tey nga bind ci ñett di koy di sangoo boo xëyee suba nuggal def ci xorom di koy sangoo da ngay ubbeeku alxaaria 19 yi boo ci defee 19 noonu la 19 yi boo sawaree bind ci fukk ak juróom-ñett mooy 19 boo xëyee def ci xorom di koy sangoo boo xëyee da ngay ubbeeku waaye waxun la nga sangoo ko tëdd sa kaw lal waaw dégg naa dëgg ndax da nga wax kuy wax ci wàllu secret lii ku ko laal da nga ubbeeku nga gis ku ko laal tëdd fi mu tëdd dara ñëwoon mu ne secret bi nangam kon lii nag dafay jar ñu waxtaanee ko mais tam est-ce que tam sëriñ si itam du nekkul ne ñoom ñooy ciy bëgg lool parce que léegi nga ne lii ku ko sangoo am xaalis ba pare nit ki sangoo ko waxoo ko ne ko da ngay sangoo ba pare uti mais dafay sangoo rek mu toog jàpp ñàmbaram. waaw xam nga nit ki doomu aadama dafa am loo xam ne si ni daa yella ci moom mooy yàlla moo ne liggéey ak jaamu yàlla loolu force la ci doomu aadama doomu aadama dafa war di xëy dem di wuti loolu ndigalul suñu borom la ci doomu aadama bi jaamu yàlla gi ndigal la ba nga jaamoo da nga war dem liggéey dem wuti waaye lan mooy nooyal wutin bi ndax yaram mooy neex d'accord yaramu doomu aadama buñ ko raxasee ba mu set mu set nga jóg def ci lu lay ubbi loolu boo demee wuti dana yombal wallaay dëgg la ndax ku nekk xam ne ne ñaan suñu borom dafa am solo yàlla moo ne de leen ma ñaan wallaay loolu ndigalul yàlla la ñaan leen ma may leen ngeen sant ma dolli leen waaw noonu la demee maam macha allah noonu la demee macha allah noonu la demee de noonu am na solo xam naa làmbal ñu ci téléphone bi imaam turam rëcc na ma imaam Malick Dieng imaam Malick Jabaay moom tam mu nga fële ci Casamance moom dafa am empêchement ba ñëwut moom tamit moom la ñuy jéem a jël ci téléphone bi bu ñu ko jëlee ci téléphone bi moom tamit dugg ak moom ci introduction yi waaye mbokk yi defal nañ leen numéro bi ku ci nekk ak numéro bindal nañ la ko bu ko defee ñu kii ko bu ko defee incha allah ñu door a ñëw waxtaan ak imaam waaye Al Ousseynou yow dañ lay poser wàlla question ñu gañe waale di temps imaam Mohamed waaye Ousseynou ñëwagul kon Ousseynou moom la ñuy xaar Mohamed kon imaam xam naa laaj bu bi dafay jëm ci ba tey turu yàlla ndax comme ci turu yàlla ci ngay liggéey turu yi nga xam ne dafa am imaam mu ngi ci téléphone mi nañ ko jéem a jël imaam salaamaaleykum. waaleykum salaam. waa koy jabaay yaa ngi en direct ci cabinet Tawfekh TV ñu ngi ci plateau bi ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi déglu. waaw ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. ñu ngi doon ziare ñu ngi déggee bu baax sëñ Mari. waaw ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. waaw ñoo ngi leen di dégg bu baax leen di jox seen wàccuwaay. ndeysaan jërëjëfati al imaam. waaw di dégg bu baax mbooleem seen mbokk taalibe yi. alhamdulilah. waaw di na jërëjëfati Serigne Béthio. nan jërëjëfaat sëñ Béthio yaa Saliou dëgg jëmm sëñ Béthio mu yàgg fi lool tànn ak yëpp. amiin yaa rabbi amiin. waaw di bëggee Jëwrin Malick. ñu lay bëggee bu baax universel Bamba Saliou. waaw di dégg mbooleem seen mbokk taalibe yi. waaw di santaat baax a baax ni ngeen ñu dalalee ci cabinet Tawfekh. waaw di ñaan sëriñ bi yokk rajo bi. waaw yokk leen saayir ak baatin. te mu bokk rajo yi gën a fës ci àdduna bi. jërëjëfati sëriñ Béthio. macha allah tey moom ci wàllu lasraar la ñuy waxtaanee ñu ngi ci plateau bi affaire yi moom tàmbali naa neex yow moom sa spécialiste ci wàllu lasraar lan la. waaw di santaat baax a baax. si ndimbalu sëriñ bi rek. waaw moom day mel ni ay taalibe lañu. waaw di jéem rek. waaw spécialité bi de moom daanaka xam naa ni. dans le cadre général rek ci. waaw ñaan bi moom amuñu boo xoolee spécialité bi de mënuñu ko tënk ci. lépp moom mënuñu ko. waaye lu néew moom. ci ndimbalu sëriñ bi. waaw dinañu jéem. ci ay ñaan lu jëm ci ay aajo waaw ay différence soxla yoo xamante ne ki dinañ ko faral di def waaw loo xamante ne ki ci ñenn ñi dinañ ñëw ne la damay uti soxna ñenn ñi dinañ ñëw taxaw la ne la fi may liggéey dama am kant foofu waaw ci buntu yu bëri daal yoo xamante ne ki
buñ ko limee moom mun nañoo xaw a ci waaye moom kon yow daal asraar ngay def asraar ngay def daal kon asraar macha allah kasumay kat kasumay kat émission ne nekk moomu en direct léegi danañ bëgg a xam yow ci sa jëmmi bopp lu jëm ci wàllu càngat yi da nga ci gis wàllu càngatu ubbeeku gis ci ay càngat yi kaaraange waaye fi ma bëgg a dugg ak yow mooy ci wàllu xaatim yi ndax am na ñooñ xaatim moo sànq seen àddina ndax lan dañ leen jox xaatim boo xam ne xaatim bi dafa damm nit ki lasaraar moom bu demee ba xàmmewul xaatim yu damm moom kooku kamaatara lañ koy tuddee wala lasaraar lay def waaw maanaam boo ko am te ne kii da mooy xaatim yi yoo am te ne kii daa damm waaw xam nga daa xaatim moom day mel ni day li ma ci xam lasaraar bi boo xoolee ci lu bëri ci wàllum xaatim nit mun naa jékki-jékki jël benn aaya rek tëggee ko xaatim waaw moo jékki-jékki jël benn aaya moom borom xam-xam yi ñoo organiser loolu def ko ay chiffrage maanaam bu nit di jékki-jékki sonn di bind loo xamante ne tey nii ñu ne la bindal douze mille bismillahi rahmaani rahim wala bindal wal kaytu alayka mahabat min wala bindal téeméeri ci wala junni ci wala mille way la kaddu la zina kafaru wala mu wax la ci war a fa anaaw ma kaana alayyan bindal 12000 ñoom mun nañ koo jël multiplier ko de résumer ko def ko benn xaatim boo xamante ni ci murabba lay doon wala mu salas lay doon mais loolu boo xoolee buñ ko defee de mun nga koo defar te mu xool vérifier ko mu jóge-jógi am ku ko jox bu ko joxee aussi kooku mu koy recopier mun naa daanu ci chiffrage waaw te bu daanee ci chiffrage tey mun nga koo jox nit koo xamante ne ki xamul wàllum xaatim mun na koo jël moom day ñëw daal di ko utiliser noonu waaw te foofu am na daanu moo tax lu wér te wér moom mooy wàllum yax bi ci boppam waaw comme ki nga xamante ne bi daal moom xàmmeewul bu damm ak bu jub kon yax bi rek la war a def waaw ci yax bi rek la war a utiliser d'accord léegi yow bala ñu laa bàyyi itam gis nañu lasraar bi mu bëri ay nit yu ci bokk yoo xam ne daanaka ay tappale kese la ñuy def da nga leen di yónnee xaalis ñu booleke la pour nga yónnee leen xaalis jot sa càngat beneen affaire la wa ilaa sax mu détail yu métti daal am ci diggante client yi yow looy ëpp looy jàmbat ñi la koy jàmbat ci jëflante bi nga xamante ne bi gars yi ñu ngi koy jëflante ak sëriñ si d'accord sëñ Malick ñoo ngi santaat baax a baax ci question bi ngay posé nii waaw mu mel ni loolu dafa bokk ci lu ñuy jooyantu maanaam dëgg fu mu ne jamono ji ñi ci boppam ñoo jublu seen bopp ci dëgg waaw boo xoolee ci réseaux sociaux yi boo xoolee ñi seen waxin waaw nit bi wax rek dèjà rek da nga war a xam en fait kii position fan la taxawee position nan la taxawee te war nga ko mun a ràññee waaye boo xoolee tey ci wàllum mbind ci boppam lu jiitu da ngay xool koo xamante ne ki day ñëw ci sëriñ moom maamam jàngul ci ay famille sax jaaruñu ci wàllum ñaan sax mësuñu ko def waaye day xëy rek ñëw ne la te def émission sax dañuy def émission lëkkaloo waaw ak ñenn ñi ci rajo yi sax ñu ñëw ne la mu wax ak kenn koo xamante ne ki day nekk ci koñom wala ñoo dëkk mu ne ko bu yegsee nga ko sa kii man sama maam li ak lii la def mu ñëw jaaraat ci keneen ne ko dama ne ko sama maam li ak lii la def sama maam lii la def léegi borom rajo bi bu journaliste bu ñëwee talal ko micro ne ko kat yow kii xam nga ko mu ñu commencé di wax yu baax ci moom waaw ba pare tey gis naa ñuy dawal ay kat yoo xamante ni tey man am na ñoo xamante ni tey nii bokk naa ci ñoo xamante ni ki dama leen daan liggéeyal di leen di jox te war na yàlla ni boo ko indiwoon ba ci garab xay bu gën a kii sax boo ko tegoon garab xay sax nga ne ko lii daal la du la mun a xam ne du la mun a wax lii garab xay la waaw kon mu mel ni loolu daa bokk ci loo xamante ni lu ñuy jooyantu waaw lu ñuy jooyantu loo xamante ni tey nii dafa bëri ci société bi parce que tey da ngay ñëw nit ñëw ci yow ñaan lu mu lay njëkk a wax ne la man de sama xaalis lu ne laa dem waaw lu ne laa def ñu may laaj ay 250 ay 500 000 ay lii ak lii waaye ba léegi nii ñaan bu ma tey ma ne la ma ne ko loolu kat du ma am lenn li ma mën a wax ci loolu saa yi ma ko wax rek laa la waxee ne du ma ci am lenn lu ma ci teg dama ne kat loolu kat moom xam naa ni moom
noonu la demee waaye waaw fii moom ma waxtaan ak yow ci leneen mais du ma xam parce que la réponse te yow miy liggéey lasraar bu set loolu dalay déranger nag dalay métti. waaw parce que effort yi ngay def. waaw effort yi ngay def gars yi sëriñ yi léegi talatuñu loolu. dëgg la nga ne dañuy dem jënd ay garab léegi sax dañuy dem ba ci pass séeréer yi des fois am nga bu doon côté nord la. dañuy dem ba ci séeréer yi wala dem ci xawsa yi. fële di leen ñu nekk Dakar nee leen kat garab cat laa bëgg. ñu jënd ci teg garab kii laa bëgg wërsëg laa bëgg gars yi di leen di jaay. ñu ñëw taaj ko seen kër ba pare samp seen i bëjën. ay lekket yi gars yi di jaayee biir di leen boo xoolee. lekket yi ñuy wërle morceau yu xonk yi. bëjën yoo xamante ne yooyu du dara amul lenn loo xamante effet bu mun a def ci nit. moom la ñuy ñëw gën a samp ko seen i kër rek. waaw mais tamit est-ce que nekkul tamit clients yi ñoo bëgg ku leen di nax nag ñoom it ndax boo xoolee tey Malick Sall bi nga xamante ne bii yëre bu woyof la sol toog Universel Bamba Sall wala Imam Mohamed Gueye ñoom daanaka duñu leen bàyyi xel de mais buñ ñëwee fekk koo xamante ne bii ak yu xonqam ak oto bi gaare ci biir digg ëtt bi muy ñàngal am na ko am sax mën naa mu ngi naan sàngara ci wet gi di def yu garaaw waaw loolu lañ gëm moom loolu sax ñoom boo leen di wax yi jub sa laa la wax ne duñ la tal ñoom xam nga ku leen di xoxatal ku leen di xoxatal la ñuy bëgg mooy nit ñi ku leen di xoxatal bu ñu ñëw la yow da nga am xeex sa bajen bi la jege wala sa beneen doomu ndey sa beneen doomu baay wala sa wujju yaay nii ak nii la leen di def nga wax moo wax bu rëy loolu si lañ lay gën a gëm ooree que boo ko seetalee nga waxoo ko loolu rek laa la wax yow xamal ni ki ko koo moytu dootu ñëwti ci yow waaw mu mel ni société bi da ngay seetlu rek li ma lay wax rek mooy nit ñi ñoo bëggut lu kii loo xamante ne tey nii dafa baax wala wax yoo xamante ne tey nii wax kaddu yoo xamante ne ay kaddu yu sell dëgg la waaw dama feebar la boo xamante ne daa ne si société bi jamono ji mooy kaddu yoo xamante ne tey mun nga koo wax kaddu yoo xamante ne ki day yàq mun naa détruire famille boo xoolee moo noonee même ñun mbind ci boppam samay frère ñoo ngi may déglu ñoom Mohamed Gueye ñoo Ousseynou Assane ak ñenn ñoo xamante ne tey nii wàllum rasaraar bi wàllum mbind ci boppam ñun dañ ci sévère am na mbind ci boppam sax ni ñu koy defee boo ko defee suñu kanam sa laa la woon atte nañu sa garab boobu noonu sax duñ ko bu doon dañoo bokk bind sa laa la woon du bokk si liggéey bi dëgg la maanaam ci wàllum sévère mooy nga xool xuruf yi yow waaw nga def mim nga def sadd bi kii bi léegi loolu yëpp boo xoolee waaw boo xamante ne yow da nga koo bind mu gëmm nga def mim boo xamante ni da nga koo bind mu gëmm te daa war a xool nga bind faa boo xamante ne ki dafa gëmm loolu yëpp yaa ngi koy bind nga xool te newoo di ko teg boo xoolee dafa bokk ci loo xamante ni ci lu jiitu mooy yéene bi ngay jël nga teg ko ci ñaan yi ngay bind loo xamante ni day tegu yàq yi yëpp tegu ci taam bu na ay alquran la bu ni tolloo du tolloo 50 mètres c'est 100 mètres du bu tolloo xool li nga ko bind ci alluwa nga koy bind laa la wala ci kayit la bu ko séenee rek laa la mun na ko jàng waaw boo xoolee loolu dafa jafe jamono ci waaw ñii defatuñu effort ci ñaan dañuy dem ci ay nit ñu leen di bindal defal ma cat bu bëri ñu tegal ko wala ñu dem gars yi bindal leen ayatul kursi bu bëri ñu lem ko daal di ko teg ku ñëw ñu yëkkati jox la ko nee la lii la ay sangat photocopie sa man gis naa ko photocopie waaw photocopie bu ñuy photocopie ba pare nga ne nit ki demal xooj ko si butéel nga sangu mais loolu du bàyyi mbind mi du yàbbi waaw non même xam nga même bàyyi bi ci boppam sa exemple rek loolu xel dafa nangoot dëgg la waaw surtout bu fekkee dafa aajo tur kon noonu am na solo kon dañ lay bàyyi rek nga jox secret may benn secret mbokk yi seetaan ban secret la ñu war a mën a bind pour ubbeekaay nga mayawaat beneen secret boo xam ne moom la ñu war a bind pour wàllu kaaraange kaaraange day li may wax saa su ne yàlla day ay njëriñ ay yàlla daa bëri ay njëriñ dëgg la waaw te mu bëri lool te mu jegeñu waaw boo xoolee kaaraange lu jëm ci mbind bu ñu jëlee kii wallaahu yaasin kabina naas waaw nit mun na ko di bind kaaraange kese nga bëgg ci kaw suuf mun nga koo bind téeméer di ko sangu mun nga koo bind téeméer fukk ak benn nga di ko sangu boo ñëwaatee nga xoolaat nga jëlaat kaaraange nga bëggaat encore boo xam te ne garantie totale la ba pare mu ubbi la
dina la may kaaraange bare mu uppi la ci kaw loolu mooy mun ngaa jël wattiini ba naas loolu ku ko bind koo xam ne tey daa bloqué wu boo daa nekk ci blocage rek laa loolu mun naa décanter say situation macha allah waaw wattiini ba naas loolu bu ñu ci jógee bu doon tey nii da ngay ñaanlu wala ci liggéey nga ne wala société nga ne boo xamante ne tey business la boo xamante ne da lay indil pour xaalis gaaw dugg ci yow mooy Fijiriha di côté 1111 lépp lu mu fekk ci yaram dina ko toj ba pare dina la ubbi. macha allah. waaw noonu am na solo kon xam naa ñu bàyyi la nga tàggoo. waaw. léegi nag boo demee ba ci kaaraange boo xam ne wàllum cat. waaw boo xamante ne tey nii dem nañu kii ñu bëre. dinañu joxe ci woy naka du la jina kafur waaye. suratul mulk boo ñëwee kii bi ayati ni maa tara fil xalqi rahmaan. suratul mulki. waaw suratul mulk. tabaarakallazi nga ñëw ci maa tara fil xalqi rahmaan. min tafawuti farjihil basara hal tara min futuni. wallaay ndeysaan. summa an jihil basara karatayni yanqaliba ilaykal basaru xaasiya wa huwa xasiru. boobu di ko bind juróom-ñaari yoon wala boo ko munee di ko jàng juróom-ñaari yoon. dina la aar dina la fankal mboolem seeti safaan. macha allah. waaw non bu ñu la munta non ci biir dëkk la ñooñu boo moytu laa la wax di nga leen sang suuf de. macha allah. waaw. macha allah noonu am na solo kon ñu bàyyi la nga tàggatoo mbokk yi rek incha allah. waaw kon mu mel ni ñoo ngi santaat bu baax a baax sëñ Malick ci dalal bu ngeen ñu dalal ci rajo Tawfekh. jërëjëf. waaw di ñaan suñu borom yokk leen. amiin yaa rabbi. yokk seen sutura yokk seen xéwal. amiin yaa rabbi amiin. rajo bi yokk ci saar ak baatin. amiin yaa rabbi. dañuy fekkee ay émission. amiin. suñu borom yow mi mu defar la gudd fan wér ak mucc. amiin ñu waaw sant nañu baax a baax sëñ Malick. jërëjëfati macha allah noonu am na solo Imam Mohamed Gueye ana yan commentaire ngay def ci li nga xamante ne moom la fi Imam Malick Jabaay wax. sëñ Imam. maa ngi lay nuyu bu baax. di nuyu Imam moom nga xam ne suñu jóoriñ la suñu magu taalibe la. waaw suñu kilifa la tamit ci wàllu yooyee. waaw nga xam lu mu wax daanaka matale na lépp. waaw matale na lépp lu mu wax ci wàllu lu xew. ndax nit ñi moom. day mel ni ñoom seen ñoom lu jaxasoo la ñu bëgguñ ñu organiser. wallaay dëgg la waaw li mu wax ci béjjén yi ak. te juxur yi waaw ci yooyu te am na ñu nga xam ne daanaka. ab jullit sa daanaka du ko war ko jëfandikoo. wallaay dëgg la waaw comme mu mel ni yooyu jar naa bàyyi xel. nit ñi nañu xam nañu ràññee. kenn ku ne booy ñaanlu na nga ràññetle fooy teg sa tànk. waaw maanaam bëgg doon wala bëgg am tur rek wala dugal fu nekk. dëgg la waaw yooyu yëpp nañ si bàyyi xel. mbaa mu lay jëfloo lu nekk waaw. waaw jar na aduna daal loo fi waay def na bàyyi xel boppam diggante ak boromam. waaw loolu lu jar a bàyyi xel la. macha allah waaw moo tax na maa ngi nuyu bu baax di ko dalal di ko dalluwaay. macha allah wax ji am na solo lool. waaw te ñun ñëpp la soññ. wallaay macha allah noonu am na solo damay ñëw ci universel Bamba Saliou waaye laata ma ñëw ci moom dinaa leeral ci côté boobu maanaam danger bi nga xam ne dafa nekk ci sangoo gàllaaj goo xam ne wala xaatim boo xam ne dafa damm dama mos a dégg rahmatullahi alayhi Sidi Lamine yàlla na yàlla dolli ay leeram te xaaral ko ci dafa wax ne sangoo xaatim bu damm maanaam loolu ku xamoon lu ci nekk di nga ñaan yàlla musul ci loolu moo tax dafay jar boo gisee xaatim balaa nga ko utiliser xoolal ku mel ni universel Bamba Saliou wala Serigne Mohamed Gueye wala Imam Malick Jabaay wala keneen koo xam ne sax yàlla may na ko ci xaatim mu wan la ndax xaatim bi xaatim bu baax la wala déet ndax boo ko calculer bu chiffre yu tolloowee da ngay xam ne lii lu baax la bu fekkee tolloowul itam da ngay xam ne lii am na lu ci manqué loolu itam ñu bàyyi ci xel xaatim baax na waaye xaatim buñ tëgg bu ne rek dafa am luñ ci jublu tey bu fekkee ne tey watiini ba naas bi sunu waa ji ma dendal jox na mu ci secret yoo xam ne secret yu am solo la tey au lieu que man ñi may bindal sax ñu ngi ci waxtaan keroog am na ku ma doon bindal mi ne ma nangam yi ñu koy bind nangam yoon def secret yi nga am ni moo gën a yomb te koo ko jox li lay wan ne bunt yi baax na mooy koo ko jox moom bu lay woo téléphone rek kàddu remercier la lay def sëriñ bi universel yaa ngi ma joxoon benn secret
mu ngi nekk ci kaamilu Fuuta. li ñuy bind ci wàllu place beeg yooyu noonu am na benn pharmacie du ma wax fu mu nekk. waaye pharmacie boobu noonu pharmacie bu bees la ca fam ne. kon defe naa ba tey kenn mënu maa wax dara ndax waxuma lu leer ci loolu la. waaye borom ba mu ko jëfandikoo te it ba mu fay jëfandikoo am na ñu fa fekkoon. ba tey tudduma fenn. waaye ba mu ko jëfandikoo wax dëgg yàlla moom moo waxal boppam njëriñ li nga xamante ne bii am na ko ci. Université Bamba Saliou looy wax ci commentaire yi nga xamante ne bii Serigne Malick Jabaay wax na ko. macha allah Serigne Malick Sall. ñu ngi lay bëgg bu baax di santaat. waaw moom damay sof ci kàddu Mouhamed Gueye seede yi mu ci seede. ci loolu imam Malick wax imam mu nga ba Bignona. Casamance. waaw di jëm ju baax di ko suñu borom may xam-xam. tam suñu borom dogal ñu nangul ko ko. macha allah. waaw da nga wax léegi ci wàllu xaatim. nga wax ci lu am solo. ba tudd daal di tudd téere Fuuta boobu. xam-xam. boobu sëriñ si ko amagul nañ fexe am ko. macha allah suñ mag ñi yàlla dina leen a dimbali. wallaay dëgg la xam nga ku tudd Fuuta rek boo ko tuddee xam ne tudd nga xam-xam. waaw Fuuta suñu borom dimbali ci alxuraan. te it bu boobaa sax xel dina rëcc sëriñ Omar. ak xaatim daa mun koy dugale. wallaay dëgg la. xaatim bu ci nekk nga ñuy duggee. loolu daa mën a xam. kii def lasaraar. dafa war a dem jàngi lasaraar ba man ko. doo kii sóobu. ok da ci am solo. mais tamit am na ñoo xamante ne bii situation yi dëgër rek ñu xam ne lasaraar moom wooteekaay la ñu ne nañ song lasaraar bi. waaw waaye imaam loolu loo ci chaque jour ngay bloqué sa ngay bloqué ki la doon liggéeyloo rek. waaw loolu la rek. ndax nit boo demee ci moom nga liggéeyloo ko loo xam ne day leen li nga koy liggéeyloo mënu ko. ci takkal rek la ko teg. am na ci foo xam ne dafa yegg day gàgg. wallaay ku war a jóg 3 heures du matin nga am loo war a liggéey. liggéey war nga ko liggéey fukki fan ak ñeent. wala war nga ko liggéey fukki fan ak juróom-ñaar. wala war ngaa def riyaada. war ngaa xalwa defal xalwa. loolu mu jox lay xéwalam. nga tëju. wallaay bu tëdd jotee nga jël sa téléphone nekk ci TikTok bi wala nekk ci leneen. wala nga gis ko xam ne nee na day fanaanoo di live ba 6 heures du matin. day na waat kéemaan la ñaan daal. dëgg yàlla mooy maye. waaye suñu borom. lépp def na ko ci alquran. macha allah waaw alquran daal buñ ci delluwaatee. mooy li imaam wax sànq nan ko teg ci yax ba. yax ba mooy alquran. macha allah buñ la nee baqara mën na nàngam. wallaay bu la neexee sax tëggu ko xaatim. ak a baax. waaye fekkal nga man ko. nga xam ko it xam nañ koy tëggee. xam nuñ koy tëggee. macha allah macha allah bu yàlla doga nee nag loolu yéggoo ca. jëlal tabat bi nga bind ko normal. mu leer nañ mu xoole. lu wala xooleel ko. bu benn mim gëmm. lu ca mat a leer ko ba mu leer nga bind ko mbindi mu sell def yéene gi. liggéey ca la nga ca war a liggéey te ñaan ko suñu borom mën na la cee defal tawfiq. mais da ngay gis koo xam ne nag moom danaa la mu neex yàlla li may liggéey dana am mu naqare yàlla li may liggéey dana am loolu tamit ndax jullit war na liggéeyee noonu. yàlla mooy maye. yàlla. lu waay am yàlla. mbaa nga gis sax koo xam ne moom danaan dama koo garanti. yooyu gars yi dañuy juum rek. loolu erreur la. loolu képp ku koy def yaa ngi bew. dégg naa dëgg de. te yàlla na yàlla musal ci bew. amiin yaa rabbi yàlla mooy maye. bul téye secret ba secret bi wuy si la. ba loo ci def léegi mu doon 24 heures sax. wala 3 heures de temps loolu sotti. ba nga jàpp ne sa man-man la. dëgg la yow bu fekkee ab xaatim la buñ la jox. xaatim bi liggéeyoo ko bindoo ko. da nga fay fekk sa maam yor ko. wala nga demoon jàng ji xam-xam nu jox la ko. secret ba ne ca xaatim ba. xaatim ba ngay bind liggéey ko nan ko wax mu ñëw kon loolu yow wéraloo ko. defoo ko yàllaa ko def moo def secret ba ca xaatim ba. bu fekkee saaru alxuraan la lu la jox noonu la saar bi day def nangam ak nangam nga bind ko nan ko war a bindee. yëf yoo sotti yow sottaloo ko suñu borom moo ko sotti. lépp dañ ko fee fekk. macha allah amul luñ fi indaale. lépp nag boobu ma dara lépp dañ ko fee fekk. dëgg la amul luñ fi indaale. dëgg la wallaay wax ji kay mooy yow mi suñu borom dogal tàbbal la ci ngay def lasaraar wala nga tàbbi ci nekk ci médecine traditionnelle. suñu borom dogal nga xam gàncax suñu borom dogal nga xam lenn ci alxuraan di liggéey wala lenn ci yenn xaatim yi. wala lenn ci yenn tur yi.
waaw wala lenn ci wàllu xam-xamu rab am na jinne yooyu yëpp am na ku ci suñu borom dimbali xamal na lañ cey def muy sotti suñu borom moo koy sottil waaye du yow moo yow imam xanaa xamoo ku dem pharmacie jënd médicament bi faj bopp bi metti lay faj muy mocc muy wéral bopp ba loolu du comprimé ba dëgg la wallaay secret suñu borom ba ca nekk la boo demee ci garab gii ñu ne la garabu limon la boo ca daggee nangami xob naan ko dana la fajal tawatu nangam xob bi faju la wallaay secret suñu borom ba ca nekk moo la faj sirru ba la waaw boo foofu daal moo tax muy ñiy ñaan di sëriñ si loolu ñu ci góorgóorlu bu baax a baax macha Allah yàlla defal tawfiix amiin yaa rabbi waaw maa ngi bëgg lool waaw di ñaan cabinet bi amiin yaa rabbi yàlla na ko yàlla yokk amiin yaa rabbi lii dafa am solo ndeysaan nit ñi dañoo toll ci ñu leen di leeral ndax li jaxasoo daa bari xàmmeetoo ki suñu borom dimbali ci mu mën a muy ñaan nga xam ne métiem la da koo jàngi da koo tarbiyewu ji ba suñu borom defal ko ci tawfeex ak ki nga xam ne dafa toog rek jamono dëgër rek mu jekki-jekki rek lijjanti ay kiyam gis internet Mohamed Gueye affiché benn action mu jël ne da koy liggéey nit ñëw soxla mu jëm rëddal ko jox ko dëgg la loolu kéemaan la macha allah maa ngi doon laaj sànq itam est-ce que tamit nekkul ci nit ñi itam ndax am na ñoo xamante ne bu ñëwee gis universel Bamba Saliou yorut oto waaw mu ngi noonu mën nañ ko xaw a xeeb ñu gis benn waa joo xam ne xamul dara waaye yoon na butéel yu xonk cur wala bay jën yu xonk cur dafay morso yu xonk yu kenn xamul gaara benn karkar ñu ne kii mooy waaja ndax tamit noonu la ñu war a seetee kuy ñaan ci wàllu lasaraar waaw loolu day am day sànn imaam loolu bari na léegi ci jamono da ngay dëkk ak sax ab sëriñ ci koñ bi yàlla dimbali ko lool muy ku suñ borom dimbali ci turu yàlla muy ku toog ci tur ku tur wi wuy si du bind du rëdd boo amoon soxla lu mu mën di doon ci ñaan bu jógee ci tur woowu ñaan ci suñu borom jox ko sa aajo faju waaye da nga ko fay romb dem ay kilomètres te fa nga jëm amaana fa nga jëm suñu borom dogal na dara nekk fa ci dogali suñu borom xam nga kooku sëñ boobu nekk ci koñ bi lan la ñu mën ak moom xale bi judd na nan ko wutal toqantal ñu def ñëw ci moom sama doom ji bëgg na ay téere bopp bi day metti nga wutal koy téere ndax am nga sungu fu mën a suuroo timis ak a baax yooyu de lan lay féetale mais nag est-ce que nekk tamit yow yaa war a am fula bu man de am na ko ñëwoon ne ma may ma timin dama ne ko am naa ko de wan ko ba mu gis ko am na ko waaye du ma ko jox ma waaju naan ma non c'est-à-dire téere yeeg ku ne ñu ngi jàppalante waa ma ne ko waaw kii bu ñëwoon ci man lim lay fay yow du ma ko fay ndax ñoo bokk te lim bëgg dana ko am timin bi comme yaa ko fàtte te yow la jox xaalisam fexeel noo ko defalee timin nga yónnee ko mbaa ma dem uti ko parce que mbir itam bu yàggee tamit yow faw nga am fula pour noo ci génnee kon noonu am na solo kon xam naa dañuy jox Serigne Mohamed Gueye bu ko defee ñu jéem a jotaale sëñ Saliou Asrar ñu nekk ci tour de table bi bu ko defee ñu bañ a jël seen temps lu bëri Serigne Mohamed Latif moom looñ ci mën a may mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan Latif waaw laajaat nga lu am solo mooy xam nga tur yàlla lu tax mu gën a neex gën a day waar doo gis tur yàlla da yow mu koy yëngal wala yow mu koy xëcc da lay tarbiya da lay defar dëgg waaw maanaam tur yàlla maanaam da lay defar day tarbiya sa xol waaw day faj say jàngoro biir moom Latif waaw moom Latif waay la xaar waaw déggante ak sëñ Saliou xaar ñu jël sëñ Saliou bu ko defee moom ñu ko sëñ Saliou salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah. Serigne Saliou Asrar borom gëléem gi yaa ngi en direct ci cabinet Tawfekh TV ci plateau bi. waaw. leen jaar. waaw bu ko defee ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokk yi seetaan incha allah ñu door a ñëw ci laaj yi rek. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñoo ngi nuyu di leen jox seen wàccuwaay. jërëjëfati. di nuyu waa rajo bi di ko jaarale sëñ Malick Sall. ndeysaan. borom London. waaw yéen bi de yow yaa fi manqué. waaw di suñu jëwriñ waaw indi bi de. ndeysaan. naa ne fajar gi laa génn foofu daal di daw. yow da nga am combat suba. waa combat suba bi nag moo tax. suba ci wax dimanche dëgg yàlla bëggoon naa faa toog. suba ci dimanche da nga am combat bu mag. suba daal ku ngeen dégg na daan na rek sëñ Saliou ko doon ñaanal. macha allah tey boo ñu doon ñëwal ci lasaraar ak yow fànn wi nga koy liggéeyee ñu fàttali na yow yaay Serigne Saliou Asrar borom gëléem gi boo ñu doon ñëwal ci lasaraar ak fànn yi ngi ciy liggéey loo ñu mën a ñëwal ci lasaraar. waaw lasaraar moom. bëri na fànn bëri na yoon. ndax am na ñoo xam ne duñ bind doomi ramlu rek ci la ñuy defee li ñu bëgg a def lépp. waaw. ak ñoo xam ne nag talasam. waaw. ñii ci alxuraan rek ci mbind.
waaw ndax bi ñun ñi nga xam ne daanaka Touba ak Njaaréem la ñu doonee suñu lu ëpp. waaw ñu fàttali ne yow surtout sëñ Mbay Saar nga. waaw ndax wàllum mbind daanaka ak tuuti sunguf ci la ñuy doxalee suñu mbir. bind ak tuuti sunguf. waaw sunguf si daanaka du bëri lu wér te wóor lañ lay jox li ci ëpp alxuraan la. ndeysaan daal du fi génn alxuraan. ndeysaan macha allah tey moom lan moo mën a ubbi nit ci wàllu càngat yan secret nga mën a jox ñi seetaan ci wàllu càngat yoo xamante bi ku ko jëfandikoo rek yàlla bu dogalee woon nga tëju yàlla mën naa def tak ubbeeku. nitu Tuubaa moom boo ko laajee ci wàllum càngat li pour liy dindi luy ubbi nit ak li raxas yaramu nit lam lay njëkk a wax mooy Faatiha ba indi yaakaar. Faatiha ba yaakaar. waaw ñun moom daanaka so loolu lañ gën a jëngu fekkee na kaaraanga nga gën a bëgg nag mag ñi daanañ defal lu mel ne warada wala la si ne kafara waaw nga bind aaya bi 33 waaw def ko téere di ko ràngoo nee nañ de képp ko xam ne ñu ngi sa baat nga takk si sa baat wala nga def ko ndomba waaw wax dëgg yàlla lu jógewu fa suñ borom ay lore du mënu la lor. macha allah noo gisee nag lasaraar bi nga xamante ne bii moom dafa bëri ay tappale da ngay waxtaan ak sëriñ ba déggoo moom nga yónnee ko sa xaalis dootoo ci jot mbaa jamono yi nga xamante ne bii yéen a ngi waxtaan da ngeen di mën a jotante waaye bu dara jul loolu du xaalis bi ñëw na rek moom dootoo ko xam dootoo jublu ci ay mbiram wala sax nag nit ki jublu ci mbiri nit ba mu yàgg mu delloo avance ndax lan la mu gis moo doy waar ban jàng nga ñu mën a defal ci loolu. waaw loolu fan yi maa ngi koy gis ci TikTok bi am ñoo xam ne dañuy wax ak sëriñ di ko yónnee ko xaalis waaye dañuy dem ba ci biir sëriñ bi dañ koy woo sax du leen jot mooy ñi nga xam ne dañoo jubtee ne ay sëriñ lañu maanaam dégg na sëriñ la rek ñu jàngee ñetti laaya ñiin ko xam tuuti sunguf rek léegi sa la ñuy def la sa ëpp mooy dóor mat dañuy xam am suñ Maalik wala ku si mel ne universel moomu ñu doon ab courtier ci seen biir buñ demee nag ba sëriñ boobu tukki wala ñu am as problème ñoom dootuñ mën a feseti dañu wane seen bopp rek loolu nag daa bëri fii Ndakaaru léegi da nga ci wax ak nit mu yëkkati xaalis bëri jox la léegi yow suñ Maalik am ngeen problème mënatoo faa dem léegi nga boole ko kooku dootul la jotati wala soit que ki ngay ñaanal xamoo tabi xam xamoo naari yi la xamoo suuf yi la xamoo ndox la léegi nag xamoo ngelaw la doo xam fooy jaar ngir ñaanal ko ba ñaan nga ànd léegi nag li ci gën a am solo mooy nga tërbiyewu ko gis naa suñ Maalik gis naa Ousseynou waa xaaral ma tërbiyewu Ousseynou benn weer wala benn 2 semaines am lu ma sàkku si moom loolu nag lu doon lu wér doo mën a téye boo fa jógee demaat ci déggaat beneen sawaay bu nekk fee nga demaat fa sukkaat si moom waaye su bëggee def ay tappale moom wax dëgg yàlla dafay xaw a doy waar macha ay gars yi ñuy waar ci TikTok bi rek waaw dëgg la loolu ay kilifa yoo xam ne dañuy wax bay waat saa toog naa ak nit mu wax waat ñëw na ma siñ saa léegi nag ma ne ko Mouhamed demal fee nga kaaw ak ñoom yaay lekk seenub xaalis waaye ñoom duñ lekk seenub sab xaalis wallaay ndeysaan macha allah combat royal bi dëgg la noonu am na solo léegi nag ñu ñëw ci suñ deuxième partie yow la ñuy njëkk introduire bu ñu la introduire après ci ngay tàggatoowee mooy sëy yi léegi bëri na problème sëy yi léegi bëri na problème nit dañuy takkante tuuti ñu ne tas nañu dañ koo xoolut wala luy problème mu sëy yi di bëri lu muy tas léegi waaw sëy nag lu si ëpp moom dañ koy xool ci ñaar ba ñett dëgg la man nag d'accord naa ne sëy bi ñaar ñi bëggante ne ñi ngi dox soppante ñu dem ba si biir am ñaari kilifa yu jën ne sëy bi baaxul xool nañ ko waaye baaxul waaye lu tax baaxul man nangu naa nga ne baaxul waaye sarax bi ok waaw
war naa mën a am sarax bu koy baaxal di waaw kon lu tey ñu génneloo leen ab sarax waaye nit ki tamit ba lay dugg si ab sëy war na kaa gën a gëstu ba pare ñàkk ko ñàkk ko surtout ñàkk ko ndax des fois nit ki buy ñëw day indaale gaafu jigéen jigéen man nay ñëw si kër indaale gaaf bu ñëwee nag mën na tëj ku góor gi ba ay buntam yëpp ne karaj tëju góor tamit noonu lay amee gaafu góor ba jigéen bi ñëw ci moom du mën a toog ci moom loolu nag ku bëgg ma denc da ngay dem ba lat ndeñ rek xam naa wala mu ñëw ci kër Sëñ Malick Sall wala bu defee ñu dindil la ko wala mu ñëw ci yow macha allah noonu am na kon ana yan kàddu ngay tàggatoowee waaw di rafetlu émission bi rek jërëjëf nga xam naa ne sori naa waaye xel meeg xol bi moom jege na macha allah waaw di maa ngi koy rafetlu nag waaye wax dëgg yàlla bu du woon ak làmbul sama làmb suba ji ma jëm walaay nekk ak yéen ndax depuis bërki démb maa ngi fa woon ak yéen wallaay yàlla na ci yàlla may ndam lu rëy allahumma amin maa ngi ciy sàkku ñaan nag di sàkku yéen ñëpp ngeen ñaanal ma si ma am si ndam da nga ciy am ndam incha allah leen di wax dëgg yàlla maa bëgg a ñëwaat foofu incha allah incha allah attuna suñu borom leen di si ngoon gi ayca incha allah jaajëf sama waa ji waaw maa ngi leen di nuyu yéen ak gars yi Ousseynou Assane universel Bamba Saliou ñëpp rek waaw di leen jox seen wàccuwaay di ñaan di cat bii ñu jógee Serigne Béthio fulal ñu ko yokkuñu làq ñu fu yàgg fu yàq eggul te yàggal fi Soxna Aïda Saliou buntam bi jëmmam ji ak ñaari buntam yi amee dem di soxna Béthio Saliou di soxna Dia Saliou dañ koy noon man jamono amin ya rabbal barkeb Serigne Saliou suñu Béthio amin kooku mooy Serigne Saliou Asrar borom gëlëm gi làmb suba ji yal na ci yàlla def ndam ba sa mbër mi gañe ndax bu gañee rek suñu mbër la incha allah ndax yow ku lay ñaanloo rek waaw dañuy ñaan yàlla liñ ci bëgg mu am ko Serigne Mohamed yaa ngi woon ci latif bi bu ko defee ñu door ñëw suñu deuxième partie bi ñu tëjee jotaay bi incha allah. waaw sëñ Malick dama la doon wax tur yàlla lu tax mu neex doy waar moom yemul ci ay faj aaju kese àdduna bi ndax ñëpp xam ne lu taxoon mag ñi gën a fonkoon tur yàlla kurus mooy maanaam mottali sa tarbiya ndax nit ki moom dafa soxla yar mais kurus am na ko attaque yu métti fan yële de déedéet ñooñu ñeneen lañ waaw waaye tur yàlla ñëpp xam ne ni day defar nit wallaay day ndeysaan yar nit day nooyal xol waaw ndax latif rek maanaam képp nga xam ne yaa ngi koy saxal maanaam mu ngi koy ràññee mooy lewet bu muy lewet ndeysaan jàppandi bu muy jàpp ñàkk violence muy nekk ci moom du am ab tàngoor daal am tàngoor déedéet loolu tur yàlla yu bëri da koy def suma yaare ko si tur yàlla yi nekk ci alxuraan ndeysaan si ëpp daanaka ak salaatu ala nabi masha allah waaw loolu de loolu moom moo tax latif moom mag ñi moom mooy universel bi masha allah mënut a ñàkk ndax mag ñu bëri boo demee seen kàggu yeneen mën na fa ñàkk ba mu des latif waaw ndax daf di jaarwaay bu nga xam ne dëgg la mënut a ñàkk ci kuy liggéey tur yàlla masha allah waaw mag ñi nag wax nañu si lu bëri nag lu nga xam ne amaana du xaj ci jotaay bi may ñu benn secret ci latif ak benn secret ci salaatu ala nabi rek waaw léegi latif comme nit ñi ñu si ëpp ñoom càngaay càngat yi ñoo leen di gën a waaw jàppane si ñoom ci wirde yi waaw daanaka kon jox leen càngat xam ne waaye nag dañu xam ne wirde du morom yooyu dante ñaar yëpp mun ne baax na yëpp mun nañoo ànd sax waaye nag ma joxe si ñëpp xam ne ne latif mu ngi ñëw juróom-ñaari yoon ci turi latif mu ngi ñëw juróom-ñaari aaya yu bokkul ci alxuraan waaw dañ koy faral di booleel ak faatiyatu kitaab juróom-ñaari faatiyatu kitaab benn bu nekk nga rabale ko benn faatiyatu kitaab waaw def ko saafara aaya nga koy rabalante waaw aaya yi ñëw ci latif macha allah juróom-ñaari aaya yi di ko def ko saafara su bari waaw def si tuuti suukar bekk suukar boo ko si amee ak def si ay parfum di ko sango ndeysaan waaw loolu de baax na lool yaram bi dina neex day neexal yaram macha allah waaw loolu moom mën nañ ko si tudd macha allah sëy yi nga xamante ne mu ngi am problème yow ban solution nga ci am waaw sëy yi dafa bëri lu si laqasoo ndax ñun léegi dañoo dem ba jàppee suñu bopp ay nasaraan ndax boo waxee ñeneen jël exemple ci ay nasaraan
ndax ñoom duñu seet seen sëy waaye ñoom boo demee seen tribunal yi seen sëy ñoo fa ëpp ay jafe-jafe ñun suñu mag ñi mosuñu am jafe-jafe yooyu lay dëgg la ndax sëy dafa am nuñ koy toppantee lu si jiitu bëggeel ak jaamu yàlla moo koy lal seet yu bëri mag ñi dañoo mag ñi buñu daan di saxaar sëy sax lu leen neexee duñu daan yegg sax si laal ay course ak yooyu waaw maanaam koo si naa diw laa bëggante mu dem fa rek bu demee toog rek waaw minute yu mu fay am rek pare na si dina xam situation bi voilà ak mandarga yamay fekkee ndaw si voilà soo ko fekkee mu doxi voilà yooyu yëpp soo ko fekkee muy fóot yooyu yëpp soo ko fekkee muy bu la indilee ndox bu tuuree ndox mi ci suuf voilà loxo ndeyjoor bi ñu si bàyyi xel bu la xasee ba jox pot bi waaw yooyu yëpp bu la joxee ndox ba pare di okkatu di xesenu voilà yii yëpp moo tax jigéen yi war ngeen ko bàyyi di yooyu yëpp dañ si daan bàyyi xel waaw ga tax na ba yooyu yëpp léegi nag moo tax suñu sëy yi nekk si tribunal yi ak jafe-jafe yi yeneen i problème rab ndax seytaane moom seytaane maanaam lu ko gën a bégloo mooy sëy bu tas waaw moo tax moom fànn boobu liggéey bu mu ci liggéey moom dafa rëy moo tax nañ si bàyyi xel macha allah nañ si bàyyi xel ñaanlu tamit dafa baax si ñàkk sëy waaw nañ si wax seet sëy ba pare di si ñaanlu waaw di si ndax suñu borom moom ñaan ab jullit gànnaayam gën a rëy mooy ñaan macha allah nañ ko ñaan noonu am na solo jaajëf noonu am na solo après mën nga tàggatoo waale bu ko defee ñu jox investir ci sujet yu mujj yi bu ko defee ñu tëj waaw di nuyuwaat rek di nuyuwaat rek mboolem seen yéen ñi ma bokkal plateau bi waaw di santaat bu baax waaw di bég lool di la ñaanal waaw cabinet bi ak liggéey bi amiin yaa suñu borom gën ko yëkkati amiin yaa rabbi waaw fépp fu ngeen bëgg a yegg suñu borom yeggale leen amiin yaa rabbi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waaw di nuyu université Bamba Saliou di ko bégee bu baax di ko ndokkale ci 17 avril macha allah jërëjëf sëñ Malick macha allah noonu am na solo man sama contribution ci loolu dafay doon rek maanaam sëy moom yàlla dafa dogal ñu am mu taxaw ci ñeenti tabia te ñun ñëpp ci lañu bootu muy ndox suuf safara ngelaw ku ci nekk dafa war a am boo ca àndal ku ci nekk dafa war a am sarax bu mu war a am léegi ku ci bàyyi bi nga war a bàyyi rek jafe-jafe yi dafay feeñ kon li gën mooy bàyyi xel ci li nga xamante ni mooy sa wàllu sëy bu sëy amee nag ba pare fekk tabee àndaloon am na luñ mën a defaraat pour jubbanti ko am na sarax yuñ ci war a mën a am da ngay gis koo xam ne universel boo duggee ci sëy jafe-jafe mooy moo jëkkëram du ñu déggoo kooku léegoo-léeg nga gis fekk dëddale la waaye tam léegoo-léeg mu doon jafe-jafe tabiam imagine la koo xam ne tabiam safara la ak koo xam ne tabiam suuf la ñaar ñooñu war a sëy ci kër loolu dafay xaw a jafe kon lu mata bàyyi xel la moo tax képp koo xamante ne bii sa tabiam safara la kon li gën ci sa wàllu sarax dafay doon luñ togg képp koo xamante ne bii sa tabiam suuf la li gën ci sa wàllu sarax dafay doon luñ bayee ci suuf maanaam loo xam ne ci suuf la nekk ki nga xamante ne bii tabiam ngelaw la li gën ci ay saraxam mooy ay firu yoo xam ne doom bi ci kaw la nekk ki nga xamante ne bii tabiam ndox la li gën ci ay saraxam mooy saraxu ndox ak lépp loo xamante ne bii genre yu mel noonu la bokkul ak nag nga jël turam ak turu yaayam nga ubbi buntu seet ci moom ci wàllu istixaara bu ko defee foofu ay bunt yu bari la kooku moom lu seet bi wax ci moom loolu nga koy defal incha allah rabbi kon jëwriñ universel ci wàllu divorce yeeg yooyu bëri na yooyu ban jàngal nga ci def bu ko defee ñu yëkkatee ko jotaay bi al imam xanaa damay sofu ci sa wax ji ak waxu jëwriñ Mohamed waaw li nga wax ci wàllu sëy yi ci bari ci jamono ji dañuy gis sëy ci bari day am ay jafe-jafe mortane lu fa ëpp li ñu fay ñaan lu ban soxlaa fa ëpp ci li ñu fay ñaan lu waaw bokk na ci commerce waaw bokk na ci wàllu faju bokk na ci wàllu ñi nga xam ne suñu borom day dogal wàllu rab da leen sonal lu jëm ci ay faru rab waaw jigéen ñi nga xam si dañuy bëgg sëy loolu jafe ci ñoom yooyu ci bari da nga koy fay gis ndeysaan waaw ak lu jëm ci wàllu kattan waaw te loolu dafa lëmbee ci àdduna bi waaw ndax léegi daanaka nit ñi lekk gi ni lekk lu ci ëpp dëgg la moom mooy jox nit ñi tawat gi waaw ndax nit ñi duñ xam lan war a lekk ak wan waxtu lan war a lekk ak nan lañuy defee seen régime ak niñ ko war a composé te loolu dafa am solo ci doomu aadama dafa am solo ci doomu aadama macha allah noonu am na solo universel Bamba Saliou ko soxla numéro mu ngi leen ko affiché bind ci turam ak numéro Serigne Mohamed Gueye ko soxla numéro tam ñu ngi ko affiché bind ci turam ak numéro Imam Malick Jabaay ko soxla numéro ñu ngi ko bind doon affiché ko turam ak numéro dee leen di lire rek ku ci dajeek numéro bi nga soxla Serigne Saliou Asrar tamit da nga gis numéro ku ci dajeek numéro bi nga soxla da ngay def capture bi su ko defee nga mën koo woo incha allah pour nga am li nga bëgg kon universel ñu ngi woon ci sëy yi léegi jafe-jafe yi ci sëy yi bu ko defee ñu tàggatoo ko waaw imam waaw
waaw mooy li ci taw feex mooy ni nga ko waxee rek sëy moom bala nga cee dugg war ngaa xool ndax ki ngay jëm ki nga war a denc ndax seen biddiw yi ànd nanoo te même damay naan boo demee ba takk nit it war nga cee jóg pour fexe nu ngay nooy ñage seen diggante def ci ñaan yoo xam si suñu borom mën na laa suturaal ba lu ci bari seytaane da nga ci mucc dëgg la ndax mag ñi daawun daan denc soxna te duñ ko xool mag ñi daawun daan denc soxna te duñ ñàkk seeni kër dëgg la waaw loolu dafa tumuranke léegi ci jamono doo bàyyi li ci ëpp nit ñi dañuy bàyyi ba am problème ba tawat doo ko dem bëgg a dem saafara ji loolu fekk booba tawat gi gañale leen dëgg la waaw ndax boo bàyyee ba sa kër jaxasoo nga doog a bëgg a jóg pour fayaat ko man nga koo fay mu fay waaye boo fayee par da ngay demaat pour ñàkk dëgg la te bu fekkoon ca njaalbeen nga jógoon nga ñàkkoo coow loolu ak tolof yooyu yàlla mën la cee suturaal dëgg la waaw foofu daal la jamono toll macha allah waaw ma imaam it xam naa ma pëtaxlu ci di lay wax ne boobaak léegi jigéen ñi dama leen ci boole ndax damay traitement de cheveux dama koy defar macha allah waaw lu jëm ci wàllu siti bu génn ci yaramu doomu aadama loolu suñu borom dimbale na ma ci defal na ma ci tawfeex ba am naa ay po yu ma ciy di defar macha allah waaw muy karaw yi dagg yi muy karaas yi muy ñi nga xam si ni seen tout tànk yi seen bopp yi pour mu am karaw lu jafe la loolu maa ngi ciy sant suñu borom defal na ma ci macha allah macha allah sant maa ngi sant nag ñi nga àndal liggéey bi dëgg la muy sa cameraman yi waaw sa jëm yu tedd yu yaru yi ndeysaan maa ngi leen di béggee di ñaan cabinet bi yal na ko yàlla yokk amiin yaa rabbal aalamiin ci ndimbalam ak yërmandeem amiin yaa rabbal te aalamiin yàgg koo àndee amiin yaa yow rabbal ñii ni teew ci bis bii nga xam ne si wax dëgg yàlla yow yaa ngi jóge ba Mbengue jëwriñ Mohamed jóge ba Bignona man ma jóge ba Mauritanie nga xam ne si fii li ñu fi dajale mooy 17 avril bis bii ñuy sant Serigne Béthio ànd kook suñu sang bi Soxna Aïda Saliou waaw loolu dëkk nañ ciy sant Serigne bi macha allah tey ñaanal adduna gépp di rawatina réew mii ñu nekk ak réew yan nekk yàlla na fa suñu borom def jàmm suñu borom def jàmm ci réew mi amiin yaa rabbal waaw ñu ngi lay bëgg loolu Serigne Malick jërëjëf Sall macha allah macha allah ñoo sant ko gërëm ko sant yéen ñu doon seetaan gërëm leen li waral plateau bi rek mooy dañoo door a gisee ñu bëgg a def nag benn émission boo xam ne bu déwénee dañ koy mën a fàttalikuwaat waaye heure bu ñu dajee tam dañ koy mën a fàttalikuwaat ma nekk bànneex waaye ku ci nekk rek képp ku ngeen ci soxla rek numéro ñu leen bindal turam ak numéro téléphone am boobaa ku ngeen soxla rek ngeen woo ko dafay dafay nekk lu am solo ku abonné gul tam ñu ngi lay wax ngeen abonné ngeen yokk ñu doole ndax loolu dina tax lu ñu dugal rek ngeen mën ko gis incha allah Ibrahima Sall moo nekkoon ci caméra bi ànd ko Ibou Soudou Safor doon ko jàppale ci émission bi joxaat leen di daje yeneen plateau. yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne